mbirum tasawuf pour ñi nga xam ne xamuñu arab ñu jàng tubaab mooy mysticisme le mystique tasawuf mu ngi aju ci benn mëbda maanaam principe bii nga xam ne waxtaanoon naa sama njaal bi waxtaan waxoon naa ne nit ñaari xaaj la ruux ak yaram waxoon naa ne bépp bàkkaar bu nit ci def day def taas maanaam day def ab gàtt ci ruuxam day def gàtt ci xol bi day lëndëmal xol nee ñu liir buy soog a juddu xolam day mel ne tànne lañ ko muuree mel ne naat tub bu ñuul tub bu weex tub bu ñuul tub bu weex sallallahu alayhi wa sallam ne kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi fitrat allahi lati fatara naas alayha bind ba yàlla bind doomu aadama na mu bindee xolam ak na mu bindee ci rama bi léppam mooy bind nit ki nekk ci lislaam koo xam ne ci war ngaa dem safara da ngaa war a dem ajana noonu la bu juddu waale mun nag ndeyam ak baayam ñoo ko yóbbu ci ndëngte ñoo koy def nasaraan wala ñoo koy def yowat wala ñoo koy def majjee li maanaam loolu moo di nit ki di nga juddoo xol bi dara jeexitale bu ci du lu baax du lu bon du lu ñaaw du lu rafet kon léegi muy mel ne ban bu ñu tooyal ñu la neex mën nga ko ne tabaxee suuf yooyu gis nañu ne doomu aadama digganteem ak boromam amul yoonu muy jaar wala waxante li dul ci xol maanaam leeru xol mooy li leeral xol mooy xol boo xam ne bëgg adduna nekk ca bàkkaar nekk ca xol boobu day set lekk gis nañ ne saxaaba saaba yeeg nit ci baax yëpp ñi nga ci xam ne jaarante nañ ci ñoo seen bakkan watandiku bànneex not seen mer ba seen xol sell da ca war dañuy gis arasa kursi di gis lawhul mahfuz di gis malaayika yi yoonu tasawuf lii mag de moo di nit ki na jihaarante bakkanam ba xamatul lu muy bëgg lu dul lu ko sariya bëgg loo amul lu muy bañ lu dul lu ko sariya bañ loo mu set rek ci bàkkaar xolam leer nañ mu def jihaadu nafsi ba matal boo defee jihaadu nafsi ba matal nit ñi rawante nañ foofu am na ci ñoo xam ne bala ñuy mën a xam wala ñu gis la wax ma ko wala ñuy xam lu am ëllëg gannaaw bi ñu matalee seen jihaar ba noppi dañuy yéeg ci béréb takk seeni bët wala ñu gëmm di sikkar ba adduna bépp génn ci seen xol ba ñu fàtte dara luy fekk ci adduna jëm ci ñoom duñ gis lu bokk ci adduna duñu dégg baat bi jëm ci adduna dara lu leen di fekk jëm ci adduna amatul foofu malakul ubbiku daañu janloog malaayka yi daañu janloog rox yi lan bi ay yi daañu janloog kurusio ak alfa yëpp daañu lay gis te loolu buñ seetee taarix ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu la ñu tuddee kas nag jafe woon na ci jamono yonente ndax yonente bi dafay jant nag bu yëkkati ko ba ci digg bëccëg leer tombé du ci feeñ noonu la ñu demee woon waaye saaba yi kenn ku ci nekk soxal nañ jële ci yow xam-xam li ñu tuddee al ilmu laduni ci wet googu la ko wàllu yi jëlee loolu mooy xam-xamu wàllu yi mooy lenn nit ci xam-xamu yonente yi sidna Abu Bakr Siddiq bi muy waaj a faatu di wax ak ay sëtu di ko dénk nee na ko lii laa am ci alal moo fi nekk ñi nga bokkal ñaari góor lañu ñaari mbokk yu góor am ñaari mbokk yu jigéen fekk booba benn mbokk bu jigéen dama la am ñaari mbokk yu góor mu ne ko man benn mbokk bu jigéen laa am ñaari mbokk yu jigéen mu ne ko kay te yaay doomam li ci biiram te jigéen lay doon Abu Bakr ci leer bu xolam leer dam ne jàpp jigéen ji rek gis na li nekk ci biiram nekk bu góor nekk bu jigéen waaye fekk ko mën na ko lay yëgi moo xam ne jigéen lay doon mu wax ko naka noonu sidna Omar radiyallahu anhu doon na xutba julli jumaa ci ajuma te jàkkee Madina ba mu yàgg mu naan yaa sareetul jabala bu muy génn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dogale ko ne ko waaw li nga doon wax bi lay xutba lan la mu ne dégg na ko mu ne ko waaw ñu ci jàkkee biir dégg nañ ko mu ne ko leer man daal sariya benn waaye woon boo xam ne dafa jiite woon dégg nga mbooloo ñu jëggi woon jóge Misra am ay li ñu tuddee brigand ay ruga ay addukal ko daal ñu gànnaayu ba mat di mbooloo bu bari di leen waaj a dogale ñu waaj a dajal ñoom
ñu di ko wax ne jaari wëri doj wax bu ko defee mu féewale ñoom saariya gannaaw ñaar fukki fan ak ñett la dikk bi mu dikkee nee na gis na ci jégg na baatu sidna Omar mu naan ko jaarante ba seet ga nekk booba sidna Omar radiallahu anhu bàyyi buñ bàyyi adduna ak jaamu buñ jaamu yàlla ba xolam set ba leeraayu nuur ak ruuxam moo tax mu janloog saariya fa mu nekk xam di janloog ñu mu bëgg a dajal xamit na ngaan dana xamit ne bu jaaree fee dana ko mucc sidna Ousmane am na mbooloom délégation ñu jóge Yaman di ñëw boobu moo nekk buuru jullit amirul mu'minin bi ñuy dugg di ko nuyu kenn dugg na mu ne yadxulu ahadukum wa fi aynihi asaru zina ala ta'lamuna anna nazara zina al aynayni am na ci yéen kuy dugg te jeexitu njaaloo nekk ci bëtam man de dootu danaa la yar xanaa xam nga ne xool njaaloo la fekk waa jooju dafa daj yoon ak génn jigéen nee na ju rafet ci yoon wi mu xool ko settantal ko bu ñu dikkee Seydina Ousmane ba mu ko gisee rek am na yeneen borom kese yoo xam ne daañu xam ne kii am na bàkkaar bu mu def mooy ne yàlla waaye dañu xam ban ci la ko ci def am na ñeneen ñu leen gën a leer xol daañu xam ne kii bëtam bii moo xool lu aram waaye du xam loola la mu doon Seydina Ousmane moom ci sellu ci matuk basiraam xam ne jëmm ji dafa xool ku jigéen te kooku du soxnaam du mbokkam mu gis bàkkaar bi gis na mu toll moo tax ñu tuubloo ko wax ko ba mu ko waxee ñu ne ko wax yi baax dama jiw ndax révélation maanaam wax yi dafay am gannaaw sa yonent nekkatu fi mu ne déedéet voilà ci naa siraasatul mu'minin loolu moom la ñu tuddee kasfu te Ali ibn Abi Talib moom soxla lu ma di ko waxtaane bari na trop moom daanaka moom liñ ci solo ci moom bari na naka noonu ulama yi bari nañu nit ki daal bu xolam setee wecc xol maanaam sirru mbootum xol dafa mel ne seetu lahu mahfuz dafa mel ne seetu ñaari seetu buñ leen jàkkaarloo nii suwar yi nekk ci biir day feeñ ca beer loolu moo tax nit ki bu fekkee ne mu ngi nelaw même bu matalul jihaad nafsi buy nelaw ba cër yi doon am moo ko doon fëcc jëme ci àdduna muy bët bi nopp yi dégg nga xel mi nelaw nopp yi jéggatul bët yi gisatul dara lu koy fëcc jëme ci àdduna amatul bu ko defee xol bi ubbiku mbootum xol moomu daal di taxaw mel ne seetu su war ya nekk ci la mu fës daal di tàkk ci moom ñu gis ko loolu mooy ar-ru'ya saaliha min rajulin saalihin mooy gént gi nga xam ne su borom dana ko wërsëgalee ñenn jaam yi léeg-léeg dana gént doo ay meloom gént bu gàtt lay doon te leer day leer njël lay faral di ñëw te bu yeewoo boo yeewoo doo ko fàtt da nga koy xam loolu lépp loolu ca loo xam ne foofu la jógee nit ki nag gannaaw dafa nekk lu jaaram moo tax mu aajo woon nelaw pour mën koo xam te itam xam gi du yàgg du xam aajo woon ci coobaram itam dafa daal na melxat rek dem ki nga xam ne nag dafa def jihaad bi nag ba matal ba nga xam ne ruuxam dafa sell amul kàttan boo xam ne moo ëpp doole xawaas yi ba nga xam ne maanaam sens yi di ko soxlaal wala dara moom noonu la ruuxam di mate basiram day mat ba nga xam ne moom bu wéetee rek donte sax takkul ay bëtam ci karul lu yàgg mën na jàngal loo xam ne ko am na ci ñoo xam ne yeesu nañ loolu ba mën nañoo nekk ci mbooloo ko di wax jàngal loolu nit ñi dañ cee rawante waxuma yonent yi waaye awliya yi ak ci jëkkoon yi rek dañ cee rawante suufi yi nag loolu mooy seen principe maanaam ci mabda boobu la ñu ko tëral li ñu ko tëral moo di jihaad nafs mooy xeex ak sa bakkan wattandiku àdduna te jublu sa borom ba sa xol sell tasawuf nag ci boppam pour taarifam baat bi suñ ko xaree suñ jëbee a tasawuf wax yu bare ngi fi am na benn waay boo xam ne ba ko ndeyam juree mu ngi tudd Xaws ibn Murr mooy mbokk Tamim ibn Murr moom mu ngi tuddoon Suufa dafa nekkoon nit koo xam ne di ko yaay ëmbee dafa ne woon naan de misir naa sama doom ji di juddoo yàlla rek laa koy suutale ci nit yi nga xam ne moom la Sayyidatuna Maryam yaayam waxoon dégg nga mu def nag ca Kaaba ga ci Makka di jaamu yàlla di bare Kaaba bi di ci tuur li ko lañ rek ak di wër dégg nga di def dara nga tuyoo dara lu dul loolu kooku ci di suufa am na ñoo xam ne nee ñu suuf yooyu ci moom lañ leen di askan moo tax ci biir suuf yi boo dee askan dara ci suufa da nga naan suuf yi nee nañu ne suufa moomu sax li taxaw ñu tudd loolu dëgg suufa waaye ci numéro la tuddee waaye tax ñu tuddee ko suufa na benn bi dafa mar ndox jafe foofu mu jàppandi ci raayu kaaba bi ba ñiir daanu di ko yaay juróom benn nab ni illa suufatu sama doom bi daal mu mel ne benn flocon leen rek maanaam leen ci ni ñu woyee sa ngelaw di ko naawal loolu ñu doxate ñu tuddee ko suufa ñenn ñi ne suuf yi ñu jógee ci suufaana
tuufaane genn gàncax la ñax la boo xam ne du guddi jëm kaw day tëdd ci suuf waaye tëdd boobu mu tëdd ci suuf moo tax ñu ne ñu askan bi suuf yooyu ñenn ñu ne ci ahlu suufati lañ ko jël ahlu suufati xam ngeen ne jàppee nit ñi ja sallallahu alayhi wa sallam mu xaddul woon lépp am na ci wet bi ñu xaddoon wet booba ñi nga xam ne bu ñu jógee Màkka ñu Madina amuñu fa ay kër te indi wuñu woon alal amuñu suñu dëkk ñooñu lañ yoramaloon ñi fanaan te béréb ba ñu ci gën ahlu suufati ñi xam ne ko am lay dimbalee ñu jox leen ko ñu di ko lekk di ko naan ñu ci doon ahlu suufa ñoo am na ñoo xam ne ci loolu lañ askan waaye suuf yu ne am na ñoo xam ne dañu ne ñu ngi ko askane ci suuf di firi leen ndaxte suuf yu ne yëpp maanaam mystique yëpp li seen i yére li ci gën a bari mooy leen nga xam ne leen moo gën a ñagas ci yaram te dafay metti tangu tàngaay te itam dafa dul takk ci yaram yi tangu seet itam du lay fajal li nga xam ne daal nit ku dëgg àdduna ku seetu dara daal doo nit loolu xéewal ak lu la neex yaa koy jëfandikoo ñoom suuf lañ daan waddoo loolu itam mooy bi ci gën a nit dëgg waaye suuf tasawuf ci boppam li nga xam ne mooy mabda bi Abu Hamid nee na am na tasawuf ci fardu ayni la dal Ghazali bi diiri may ni arkaanuhu ma'rif minha sab'a سمتا وجوعا واجتناب البدعة وتوبة وسهرا وعزلة ثم استقامة من في عبد القادر الجيلاني بشيخ أحمد التجاني بالإمام الغزالي كنت نك واحدة تصوف يمونة الشيخ عبد القادر الجيلاني من التصوف مودي نيتي دافاي بولé mana xarito Ibrahima xarito buñ xarito yàlla da nga ko koy roy ba mel noonu yàlla rek di li la neex lu neex yàlla neex la lu ko am xari na xari la do bëgg dara lu dul yàlla nga boole ko ruhani ak Isa nga boole ko ñàkkub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga boole ko dégg nga tabe ba tey Ibrahima nga boole ko dindi Zakaria yooyu ngay boole soo nekk suufi الحاصل الصوفي من عالم عن البشرية حقيقة ولم يجد فصار صافيا من الأخبار ممتلئ القلب من الأفكار منقطعا لربه من البشر مستويا ديرها عين بالمدر كالأرض يرمى فوقه كل قدير فوقها كل قدير ولم ترى من بطنها إلا مليء يدعوها الكريم واللئيم والبار والعاصي وتستديم وكالسحاب وكقطر الماء في الظل والسقي بالاستثناء صوفي دق borom xam-xam la boo xam ne dafay xam ba xamul nag ñu jëfee xam-xam ba dëgg jëfee te du jël mukk mu mujj xolam sell ci bépp nax xalaat bu ñaaw dootu ko dikkal xolam fees dell ak xalaat yàlla day dogg bindeef yi jublu ci boromam rek mu yemale dinaaru wurus ak doon suuf day mel ne suuf si suuf lu bon lu rek daañu ko sànni ci koom waaye boo waxee lu laab rek ngay gis day mel ne suuf si ku baax dana jaar ci koom ku bon jaar ci koom waaye day ndes dégg rek dara du yëngu day mel ne niir day tawal cer di tawal naaj di tawal toor di tawal kër lépp lay mel képp koo xam ne mel nga ni nii yow yaay suuf yi ku ko mel nag da ngaa woote rek ñenn ñi parce que nee na ak tasawuf fardu ay ni nee na farata yi ràññee la jëm ji nekk war nga ko jëfee nee na ay fonkam juróom-ñaar la tënk noppi xam ngeen di nekk ci noppi waxoon naa ne benn xarit bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne lu gën a lore ci doomu aadama ci ciram mooy lamiñ benn baat nit dina ko wax dana xuus ci kuri safara ay juróom-ñaar ci nawet ci baat bu mu wax nañ ne dégg nga jëw moo gën a bon ñeent ci njaaloo jëw lamiñ daal bonam kenn mënu ko wax te nit mënu koo téye lu dul ci zéro kon waata kaw ci boo xamee ne boo def nañu compte bi ci njëkk ñuy noppi am nañ ci xaq ndax sallallahu alayhi wa sallam lépp nañu kaana tawila ci tuuti ku bari woon noppi la ku yàggoon noppi ci koo xam ne mission bi ko indi maanaam liggéey bi ko indi ci kaw suuf mooy wax pour jubal nit ñi du wax mukk loo xam ne lu yërmande yàlla lu ngërëmal yàlla nekk rek lay wax moom noppeem day xalaat ak xalaat lu jëm ci yàlla la waxam itam waaraate la jëfam itam jum nañ ci doon jaamu yàlla la ko sumt nag bokk na ci koom ci tasawuf xiif waxam naa ne gànnaay yi nga xam ne moom la seytaane yi nate doomu aadama regaay ci la suñ borom nee ñu ñaar yi gën a bañ ci dagan mooy côté ak regaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama musu la feesal ndab lu gën a bon biiram dégg nga kon waxtu regaay amee nelaw dana la teew wala toog te yooyu yëpp li ci nekk luy alal nit la kon ñoom bu ñu defee xiif muy seen ñaareelu ponk wax nañu dëgg wakkandi ko bidaa mooy loo xam ne lii yonente bi sallallahu alayhi wasallam tësu ko woon wala daawu ko jëfe wala ñu ko sos jëlee woon ko ci maanaay alquran wala maanaay wax yonente wala ay definam kooku mooy bidaa bokk na ci waxtu toog xiif foo toll yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na di leen balu yàlla man danaa balu suñu borom téeméer yoon ci benn jotaay bu nekk kon nag ak samam du toon ak ci nag ñi nga xam ne toon ngeen dëkkee saharu mooy foog
mooy bañ a nelaw guddi loo nelaw guddi am na waxtu yoo xam ne war nga koo yeewu njël doo yeewoo njël bu fekkee ne mënu la jàpp ba seel julli waxoon naa ne sànq ne Seydina Junayd bi duñ ko gisee ci bàmmeelam duñ ko laajee say jëf dafa ne li ma daan gis lépp suñu borom fay na ma ko ba mu jeex ba mu des mais rakka yi ma daan julli njël rek moo jeexul xaw ma fu mu ñëwee kon julli njël bokk na ci yi nga xam ne moo gën a bu fekkee ne doomu aadama bi mënu la natt ba kanam ba dem jàpp julli na yeewu lu bon jublu penku donte diggante bu ñu mën a rafet daal ba mu àggale itam mu soogati daal te mu jublu penku xalaat yàlla lu bon ndax nekk na yoon boo xam ne bari boo xam ne pour ñu xañ ko daanaka alaku na la kon sahar muy sopp bu ko ënd ko sof boolee ci seen i ponk ba tey jaar nañu yoon loolu toog ba tamit wa sahar mu ënd la ci ma istiqaama tamit istiqaama mooy jub nag jaar ci sharia rek mooy li gën a jafe wax nañ ne siraat li misaalam mooy sharia nit koo xam ne yaa ngi topp ndigali sharia di wattandiku ay tereem jaar ci jub ci sharia jikko ju nekk nga seet ca la ca sharia santaane lam ca bañ ndax jikko ju nekk foog la boo gis ci àdduna am na ñaari farafani boo xam ne bu ci nekk résile la maanaam ay yàqu-yàqu la lépp tabe sax ci boppam bu ëppee yàqu-yàqu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na ko laa tajal yadaka maxlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti bul def sa loxo muy li ñu gëx ci sa loxo maanaam bul téye bañ a joxe ba mu ëpp waaye bul joxe jépp joxe kon booy joxe na nga ko natt ci cere na nga seet ci gën a yeewoo nga jox ko la nga ko war a jox na nga baal ku nekk xàqam bul jox ci xàqu ci bul jéggi ci jox ci bul maye itam ngir ñu ne baax na rek wala ñu di la taral na nga jox ngir yàlla te ka nga jox yooyoo jox li nga koy jox itam war ko koo jox dégg kon cere bépp fadila maanaam bépp jikko bi ñu la tëralal ni ñu la ko jaarale mooy digg boo xam ne boo jéngee jëm ci wet bi bàkkaar nga jéng jëm ci bàkkaar mu ne ne siraat boo taxawee ca digg ba boo jéngee jëm ni daanu safara boo jéngee jëm ni daanu safara ci daan topp sariya jaarale ko noonu la koy muccee noonu la jaare ci digg bi loolu tax sariya mooy siraat ci istiqaama kon bu ko indi ko boolee ci seeni fonk bu wax nañu dëgg ñu daal ci boole ragal yàlla zahir ak baatin li gën a mat daal façon lii mag da am moo di nit ki lépp li koy xëcc jëlee ci adduna na ko mooy ndax nit bu bakkan bay rot maanaam non bi mu mujj nooyi buy àgg rek tàmbali naa gis bu fekkee ne mbugal la bu fekkee ne xéwal la da nga dal di gis ci saa si fu mu jëm bu dee àjjana bu dee safara ndax mu ngi tàmbalee ci fi nga xam ne non bi rot na rek bu fekkee ne am na yu bëggoon lool ci adduna ba nga xam ne bu ko wanee gannaaw xolam nekk ci loolale ak bépp bakkaar bi mu defoon daf koy gis la cay mujj dana daal di tiisa ci moom tiis woo xam ne dana njéegoo xuus ci safara ba génn ndax loolu bañ a nekk ci xol bi li misaalam mooy sharia nit koo xam ne yaa ngi topp ndigali sharia di wattandiku ay tereem jaar ci dig ci sharia jikko ju nekk nga seet ca la ca sharia santaane lam ca bañ ndax jikko ju nekk foog la boo gis ci àdduna am na ñaari farasaan yi boo xam ne bu ci nekk résile la maanaam ay yàqu-yàqu la lépp tabe sax ci boppam bu ëppee yàqu-yàqu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na ko laa tajal yadaka maxlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti bul def sa loxo muy li ñu gëx ci sa loxo maanaam bul téye bañ a joxe ba mu ëpp waaye bul joxe jépp joxe kon booy joxe na nga ko natt ci sere na nga seet ci gën a yeewoo nga jox ko la nga ko war a jox na nga baal ku nekk xàqam bul jox ci xàqu ci bul jéggi ci jox ci bul maye itam ngir ñu ne baax na rek wala ñu di la taral na nga jox ngir yàlla te ka nga jox yooyoo jox li nga koy jox itam war ko koo jox dégg kon sharia bépp fadila maanaam bépp jikko bi ñu la tëralal ni ñu la ko jaarale mooy digg boo xam ne boo jéngee jëm ci wet bi bàkkaar nga jéng jëm ci bàkkaar mu ne ne siraat boo taxawee ca digg ba boo jéngee jëm ni daanu safara boo jéngee jëm ni daanu safara ci daan topp sharia jaarale ko noonu la koy muccee noonu la jaare ci digg bi loolu tax sharia mooy siraat ci istiqaama kon bu ko indi ko boolee ci seeni fonk bu wax nañu dëgg ñu daal ci boole ragal yàlla zahir ak baatin li gën a mat daal façon lii mag da am moo di nit ki lépp li koy fekk jëlee ci adduna na ko mooy ndax